day wax deug yalla day lolou mom mo xam man day famu toge won fi lima lay wax bobu début TFM la mais depuis yow umpu la febar na fi 2011 ba 2012 ñaari at yi metti avant febar ci la ko gëj gisé té avant bobu biñu paré série bobu lolou day bakkar man day ñikoy wax xawma man dal xamna né tok na fi ñaari at febar max sama soxna ci ak sama doom ñofi nek musuma yebal nit musu ko xam manuma la wax ni ci sama man duma sanni kay duma sanni photo mais mënuma la wax né sama yaay photo bi la ni la mel wala nalé la mel awumako ci man awumako ci sama frère awumako ci sama sœur awumako ci sama mbokk parce que bamuy gañu awuma sax ñaari at yu mat